bismillahi irrahmani irrahim almaqaamatu assaadisatu wathalaathuun bi muy maqaama fanweer ak juróom benn ñoo xam maltiya axbara solon alxaaris ibn hamaam xaala anaxtu installé woon naa wàcc samay bagage bi malte dëkk wu ñax malta matiyatal bay ni war waaye sama teqali ko laa wàcce woon wa xaqibati boobu sama saak mal am ngi fees dal minal ayni ak xaalis fa jaatuma def hijjira sama habitude yëpp mus alxaytu di ma sànnee bi haa ci dëkk ba asaay sama yet waxin la an atawarrada may root may dikk booy foo dikk da nga ñëw pour root ma dikk ma waaridal mara ci place kontante yi noos rek waata say damay rëbbaale sa waaridal mola way dang ñi xam-xam yi parce que réew yi boo fa demee da ngay dolliku ci xam-xamu université gën a gëstu falam yafuti musuma rëcc bi haa ci dëkk ba manzar lu ñu war a seetaan wala masmaon du càgg lu ñu war a déglu wala xalaa musul weet min ni nekkuma fa mal abun terrain bu ñuy football wala martaon wala boîte de nuit bu ñuy feccee xata isalam yëpp xaba desul fii haa ci dëkk ba lii pour man ma arbon aajo wala fii sawaay nekkutu ci toog bi haa ci dëkk ba marxabun xemem teef doyal na amat laa fas yéene nag li infaq zahab finance wurus fii ibtiyaa'il uhab ci jënd ay matériel fala ma akmal ba ma matale al aadaada lim bi ma soxla woon wata hëye daal di jot nag azanu tukki min haa jóge ca Malta aw kaddu wala xaw tuuti mu jege boog maa ngi waaj embarqué raaytu laa gisa ti sa ata raxtu juróom-ñeenti gaay gis nga baatu raxdu ak nafar ñoo bokk dañuy firi kenn nit di firi mbooloo juróom-ñeenti gaay xas saba oo ñu jënd xaxwatan sàngara war taboo ñu daal di yéeg rabatuñ ci benn tudd wa damasatum seen neex deret ga xaydul alxaasi mooy tënku gendi kii foo nga ñeme leen di leen xool wa fukaaxatum seen mboorante yi xolwatal alfaas mooy neexiti kàddu yi fa naxatuxuma jëm ca ñoom talaban ngir sàkku li mu naada matihim waxtaan ak ñoom xam-xam laa li mu daa matihim seen butéel yi taxul de seen sàngara ba taxul de mu daama man duma ko naan wa saafan ak sopp bi mu ma zëjatihim ca jaxasoog ñoom jaxasoog nit ku baax dafa baax de laa bi zujajit mais seen butéele moom doy na sa fi ni soxlawuma ko fala man tasam ne ba ma nosse waa asirhum di këleen fukkeel juróom-ñeent lañ woon wa addaxitu ma daal di mujj ma asirhum di seen àndandoo alfaytuhum laa leen fekk nag ab na alaat moo ñu bokk bàyyi te bokkuñu yaay ay doomi bàyyi lañ wa xaza ifa falawaati ñu ay kënuy manding c'est-à-dire manding ñoo leen sànni li may teg lu ma ay étranger lañ dëkkuñu fii illa anna loxmatal adibin waaye nag jege ñaale xam-xam xat àllafat moo gën a tàppe sablahum seen mbooloo xam nga ñu bokk buñ bokkee lu ñuy gëstu dañu gën a bokk mbuus dañu gën a juboo xam-xam bee leen boole ol fata na sa comme lan tàppeek askan wa saawa daal di yamale baynum seen diggante fii roto bi dee nga ci ay daraja xataa laaxu ñoom buñ masaana feeñ misla kawaakibil jawsa comme biddiwu jawsa ñoom ñëpp tolloo benn ëppul sa moroom wa badaw ñu daal di feeñ kal jumlati comme benn jumla phrase mutanaasibatul ajza bu yemoo ay parti jumla boo xam ne boo tibbee tibboo waxaat yëpp ay tolloo fa ab haji ne daal di may bégloo al ihtidaaw gindeeku gëm a gindeeku ko ilayhim bi ak si ñoom wa ahmatuma sant attaali aji wan jii di yàlla alisi mi nga xam ne atlaani alayhim moo ma leen wan ma dajeeg ñu baax wa tafextuma commencé nag ufiidu di xuus di wëndeel bi xëdi sama pion ma aqilaahim ànd seen pion waxi na lañ dama ne ci waaye sàngara ba defuma ko de moo tax ma ne wa astas fi may fajoo bi riyaahihim ci seen odeur yi neex dañu civilisé de laa bi raahihim seen sàngara ba soxlawuma ko xataa àddina ba yóbbuñu su joonal mu faawadate xeeti waxtaan ba ila te xaaji ñu nañ caxante waaye caxante bi mu xaayadati remplacement lay doon de luy loolu ka xawli ko comme boo waxoon isa anita boo jubloo bii alkaramaatu ci firi ay teraanga est-ce que mën na benn jumla bu remplacer alkaramaatu waaw nga ne misli nekk na annaw mu nelaw ya faate deena
mooy alkaraamatu alkara ngëmintu ba maate deene loolu mooy annaw mu faate di fa ansan nañu daal di commencé naj loolu di feeñal a suha lu làq ko biddiwu suha wal xamar ak weer wi ne fang waxin la wal naj ni ñuy wetti a sawka lu am dëkk wa samar ak meññeent lu neex ak lu naqari bay naa naf ne ba nga xamee ne ñun nan suru ñu ngi wesaare alxasibu lu bees pull ñu ngi tàllal alxasibu yëri bu bees pull ci wax ji ci xante bi war sa ak lu rab lu amul njariñ wa nan suru ñuy fees asabina lu duuf wala xas ak lu laaw léeg-léeg am ñoo xam lañu indi du tus tegtalewul dara wa xala boobu la accès ali naa ci ñun seyxun benn pa boo xam ne xas zahab dem ne xibraho formom wa sibraho ak taara mag la boo màggatee sa forme lay dem sa taar lay dem waaye bu baqee des na xubraho xam-xamam de xam-xamam wa sabr ak expérience lim daan testé yëpp mi ngi ci moom fa masala moo daal di nuru mu solo man kem waa joo xam ne yes mu day déglu wayen sur muy xool wayel textu muy capté maa naan sur la ñuy weesaare illaa an na fi di bañu fëgg al ak yaasa kees yi saako yi fëgg nañ ko lañ xamoon jeex na waa xasasa daal di leer al yasu naagu ne lii ma xamuñ ci dara fala mara ba mu gisee ij baaloo xaraaxi dëgër suñu xel yi waroon naa ci di sotti wa ikda al maati ak sonnuk ki doon jukki ak loxo wal maa yi même ki doon jukki ak poli sonn na jama ala dajale asjaalu ay mbiccam ay bagage bo wala naa mu daal ñuy wanele xasa loo ginnaaw xasa loo loosa man ñu ginnaaw ñu ne ko sëñ bi foo jëm waxaal mu ne ndekante maa kulu sawdaa nekkul lépp lu ñuul rek lépp lu ñuul tamaratun tàndarma la wala kulu sëhba du caagani bépp sëhba o rek xamaratun sàngara la faxtalax naa luñ jafondo bi ci moom ixtilaaxal xerba yi comme ni kàkkatari jafondo bil awaadi ci banqaas yi wa dar nañu samp bil asdaadi ay baaraas doone wi jaxat yi ak diggante mi jëmukaay bu ne suñu ne ko sëñ bi doo fi jógee da nga wax ni doo fi jógee noonu de waxoon naa la ñu ne ko ina dawa a saq jàngoro opéré an yo xaas moo ñu ñawaat ko wa ilaa buñ ko ñawaatul ka opéré te ñëwul ba waaja dee fal xisaas lañ koy rey fayew ko ci moom kon nag falaatan maxbul xemem fi an tadaraxa nga jàmm wa tadaraxa nga dem mënul nekk wa tuhir nga naccal alfat ko gómbi wa tasara nga liibar dem seen mënul nekk fa la wax mu door a lemaat inaana ho berdongam raaji an mu delsi sama jës sama topp mu daal di boof bi ma kaa ni ci palaasam raasi an mu defaraat affaire yi la ñaawoon yëpp mu daal di koy rectifier nee na toog na dematul waxaala mu ne amma ida istasartu moo ne bu ngeen ma jeqiloo bil bax si gëstu fala axkumu danaa atte xukuma Suleymaan comme ni yonti yàlla Suleymaan atte woon fil xars ca mbay ma yàlla moo na ngeen xam ne yaa zawi samaili yéen boroom jikko yi al adabiyat yi nga xam lépp xam-xam la wa samool yéen boroom sàngara yi al zahabati yi nga xam dafa nuru or ci couleur anawat al uxjiyat yi gis nga tracé ay cax li imtihaanil almaiyati pour test ak ñaw intelligence wa istiqraaj al xabiyat ak génn lu nëbbu alxafiyat lu làqu wa sartuha sartam antakon mooy mu nekk zaata mu maasalatin di borom ay exemple xaqiqiyatin yu dëggu wa alfaasin ak i baat maanawiyatin yu am ay maana lu muy signifié waaye ay baat ki soxlawuñ ko wa latifatin ak xam-xam yu sew adabiyatin ci wàllu xam-xam fu ne mën nga ko utiliser fa mata naafat saabu daqoo haza namat façon bi méthode bi daaxat la nga indi day noroog as saqta ay ruusit kenn soxlawu ko walam ta doxul di dugg mu as safata mbuus parce que lu baax la ñuy dugal ci mbuus walam arakum gisuma leen xaafasum ngeen sàmmonte ala hazil hudud ate bi lu leen neex ngeen di wax li ngeen di wax amul njëriñ wala mistum xameewu leen baynal maqbul lu ñu war a nangu wala mardud ak lu ñu war a rejeté fa qul naa la ñu ne ko sadaxta wax nga dëgg wa bil xaq dëgg kese na tax te nga wax fa kil la naan nattal ñu min lu baabi ki ci sa lëg bi sa xel mu ñor mi nga nattal ñu ci wa afit nga baawaanal alina ci ñun men xobaabi ki sa lëg ma comme am nga ndox mu bari sa xam-xam bi nga may ci fa xaal mu ne afaalu danaa ko def li allah yartaaba pour bañ mu tuumaal ma mu sikk sàkk almubtilan yàqkat yi waaye sana wala ñuy jortu bii ci man asuna na ay njortu yoo xam ne mais sama der mérité wu ko suma xaal topp mu jàkkaroog xaabala mu jàkkaru naasaratul xawmi seefu gaa yi waxaale mu ne ko yaa man sama
بذكاء في الفصل وادي الزناد ماذا يماثل قولي جوع أمد بالذات يا من سما يوم يكتك بالذكاء انتليجنس قلم نيونا في الفضل ci xam-xam waari zinaat bi aji takk ay mbéy affaire fonctionné ne dox na de maza yu maasil lan ma tolloo xawli bu ma waxoon joo on xiif ba umida dolli nañ ko bisaadin yóbbal xiif buñ dolli yóbbal mooy lan mooy tawaamiir yi fir ay papier xoole boo ko dajee tawaa xiif ba miir a xont nañ ko sama doxi ko topp mu rey ilasaani jëm ci ñaare bi wa am sa dama woy nee na yaa zal lazi faaqa fadlan walam yudannisu saynun maa mislu qawlin muhaaji zahrun asabathu aynun yaa zal si yow mi nga xam ni faaqa kawin fadlan ci nganeel walam yudannisu tilimalu ko saynun benn taas maa mislu qawlil muhaaji waxu koy caxe mu ne zahrun ginnaaw ga asabatu dal na ko aynun cet dañ ko xool mu daldi feebar lan mooy loolu mataayin ji firi ñu am feebar peste mataon mooy ko am benn feebar peste mataayin mooy jamo bi boo ko tasee mata ginnaaw ga ayna bëtal nañ ko cet nañ ko sama laxasato mu gendee ko asaal si ñette bi an sama commencé yàqul di ko wax nii yaa man nataiju fikrihi mislu nuqudil jaiza ma mislu qawlika lillazi xaajayta saadafa jaiza yaa man nataiju fikrihi yow mi nga xam ne yow résultat ay xalaatam li ñu jur mislu nuqudi comme xaalis la al jaisati bu dagan ma mislu qawlika lan moo tolloog sa wax li la si waajoo xam ne xaajayta da ngay caxanteeg moom de waaja fa saa dafa tombe naag jaisatan kado lu loolu mooy alfasilatu ji firi aji séparé ju jigéen alfa fekk na silatan kado su ay may suma at la topp mu yoqamtiku ila raawi jëm ci ñeenteel bi waxaal mu ne ko aya mustanbital xaamidi min loxzin wa itmaari alak sihliya ma mislu tanawal alfa dinaari aya mustanbital xaamidi yow mi saytu lu xóot min loxzin ci ay cax wa itmaari ak lu ñu nëbbu alakaay ik sihli feeñalal ma mislu lan moo tolloog tanawal jëlal alfa dinaar jëlal junni dinaar luy loolu muy hëdiyatu ñu firi aji gindee ju jigéen am déetan die bi ñu nga xam ne ko rey nit moom ngay joxe mooy junni dinaar diyetun jëlal déetan junni dinaar su ma rabatab mu daal di sànni alxamis juróomeel besari bëtam waxaala yaa ayu hadal almaiyu aqul zaka ilmun jali ma mislu ahmala xilyatan bayin hudiyata wa ajil yaa ayu hadal almaiyu ya borom xel mu rëy mi aqul zaka in borom intelligence dangaa rëy xel almun jali bu aju fes ma mislu lal moo tolloog ahmala xilyatan neenal na taar luy loolu bayin leeralal hudita yàlla nañ la génne wa ajil ta nga gaaw nekk mooy alxaasiyatu ji firi aji muur ju jigéen alxaasiyatu alxa aniile na seetantaar defarul sañsewul alxa aniile na seetantaar mooy alxaasiya so il tafat topp mu gestu lifta sadis ci côté juróom benneel ba sadis waxaal yamantu qasru an madahu xutaamu jaarihi wa tad'if ma mislu qawlika lillazi adha yuhaajika okfuf yamantu qasru mi gàttal xutaamu jaarihi jéegoy kay jéem a rawanteeg moom wa tad'if mu doy dal ko an madahu ba du mën a dab distance bi muy daw ma mislu qawlika lan moo tolloog lillazi waajoo xam ne addaxa mujj na yo xaaji ko di caxante yow nga ne ko dimbale ñu ëg fif fegul noppil aritel luy la lan mooy loolu mëhu njifri manding noppil muy manding suma xale ñu topp mu daal di piis assaabi ay juróom-ñaar bi xaaj bi ci yéenam waxaal yaa man lahu fitnatun te jallat warul batun fi zakai jallat bayin fa ma zelta za bayaanin ma mislu qawli saqiq aflat yaa man lahu yow mi nga xam dafa am fitnatun ak ñaw xel mi te jallat boo xam ni mu
fes na ñëpp teg nañ seen bët waral bëtun grade boo xam ne jëlet moo jël première fii zaka ci ñaw intelligence bayin leeralal fa ma zëlta yàlla boo deñ nag za bayaane di borom fasaha maa mis lu xaw li lan ma toll sama wax man as-saqiq ki mbokkal ndey baay as-saqiq ki mbokkal ndey baay aflata rëcc na luy loolu axtaar ji firi ay danger axtaar aqal mbokk ma taara naaw na moo toll ak as-saqiqu aflata sama istansa tomu ci yàllantulu assaamina juróom-ñetteel ka wa ansar mu daal di way yaa man xadaiqu fadlihi yow mi nga xam ne ay jardin ngëneelam matloolatul azhar dañoo wiccal ay dërëm ba mu na ay tóortóoram ba mu naat xadd muy aji nëtëx di sotti meen maa mis la xawle ko leen moo tolloo sa wax li mu xaaji koy ceexee zil hijaa ki borom xel nga ne moom de maxtaara tànnul fiddatan xaalis moom de maxtaara tànnul fiddatan xaalis lan mooy loolu mooy aba rexatu njifiri ay karaaf ay baraade mooy aba lànk na rexatan xaalis moo toll ak maxtaara fidda suma xaaja topp mu daal di xool attaasi ak juróom-ñeente ko bi basiri ci bëtam waxaala yaa man yusaaru ilayhi fi lqalbi zaki wa fi lbaraae aw dih lana ma mislu qawlika lil muhaaji dus jamaae yaa man yusaaru yi ma nga xam ne lañ joxoñ ilay jëm ci moom fi lqalbi ci xel azaki bu ñëw wa fi lbaraa ak ci rawel gu ma raw gaa yi aw dih lana leeralal ñu maa mislu qawlika lan moo toll ak sa wax lil muhaaji koy ceqe dus nooteel joggil jamaatun mbooloo lan mooy loolu taafiyatun ji firi aji feey ju jigéen taafiyatun mooy ta joggil fiyatan mbooloo xaala raawi fal man tahaba mu agsa ili ci man xësala gërsime man ki bee sama ñaari mbagg waxaal mu ne ma yaa man lahu nokatu allati yusdil xusooma biha wa yankutu antal mubiinu fa qul lana ma mislu qawli xaali yaskut yaa man lahu yow mi am an nukutu ay njariñ allati yoo xam ne yusdi day jàquloo alxusooma xuloo waaleem biha wa yankutu muy rus bay cellantu biha ngir loolu ante yow almubin yaay bëralkat bi fa qul lana kon wax ñu maa mislu qawli lan moo tolla sama wax xaali sama nijaay uskut noppil waay lan mooy loolu xaali sotun ji fir lu sell xaali sotun lu sell xaali sama nijaay së noppil muy xaali sa sama xaala xat andi xëltukum jox naa leen ngeen naan première fois wa xëltukum ma jox leen délai wa in situm bu ngeen neexee ana aulakum pour ma doole leen deuxième naan alaltukum ma doole leen deuxième naan xeli laat leen xaal xaaris neen fa aljaan daal ñuy loruloo lëhëbal xolale takk-takk maru xundooñ bi dañoo mar de waxin la ila istisqa yi al alal jéem a sàkkoo nàndaloo ndollente ba parce que xam ne buñ dañuy fayaat ba pare ñoo ko laaj fa qaal man lastu kaman man nekkuma di koo xam ne yestasir day deekoo ne ala na di mi ci kim toogal di naan de wala mais man nekkuma di koo xam ne sam nahu diw ñoram fii adimihi mi ngi yem ci deram de moom kese la mu am du ci may kenn nekkuma kooku man li ma am dama koy bokk nit ñi suma karata mu songo alal awale ko njëkkaat ko waxaala yaa man ida askalal moo amma jaladhu afkaaruhu daqiqa in qaala yawman lakal muhaaji xuz tilka ma mislu xaqiqa yaa man yow ki nga xam ne ida askala bu lënte al mu amma masala bu ñu muur jaladhu la koy feeñal afkaaru ay xalaatam ak daqiqatuy sew in qaala yawman lakk bu la waxoon bés al muhaaji koy caxee naan la xuz tilka jëlal loolu ma misluhu lan la moo tolloog moom xaqiqatan ci dëgg-dëgg mooy haatika ismu isaar la haatika sa loolu haatika mooy teel loolu moo tolloog xuz tilka haatika su ma sanaa topp mu lem jiidahoo doqam ila saani ku ñaaral ko waxaala yaa man bada bayaanuhu an fadlihi mubayinan maada misaalu qawlim ximaaru waxsin zuyina yaa man bada yow ma feeñ bayaanuhu fasaham mubayinan muy leeral an fadlihi ngëneelam xam-xam bu bari maada misaalu qawlim lan moo toll ak waxu gaaye naan ximaaru waxsin mbaamu njaay àll ba de zuyina sañsel nañ ko mbaamu njaay àll bi sañsel nañ ko lan moo loolu mooy pharazine ji firi ay pion yi ñuy dam yee pharazine fara mbaamu njaay àll ba zine rafetal nañ ko sañsel nañ ko suma aw xatob mu dal junji ila saalisi ku ñetteel ba bi laxsi di geddi koom waxaal yaa man gada fi fadlihi wa zakahi kal asma'i ma mislu xawlika lilladi xaajaaka an fextax maayi yaa man gada yow mi xëy nag fi fadli ci ngëneelam
kal asmi comme asma'i wa zakay ak ñaawam mujj nekk comme asma'i maa mislu xawlek lan moo tolloog sa wax li la si waajoo xam ne xaaji ko day caxante yow nga ne ko an fiq financier tax ma da nga gañe boo joxe xaalis léegi gañe lan mooy loolu mooy mun toqi mun ji fir kuy mbugalaatee mun xewle rek tax nga gañe nga not waaw boo joxe rek gaay wooteel la de su ma xam la ko topp mu xulli bëtam yi ila rabi ci ko ñeenteel ko ba an sada mu woy yaa man ida ma awisun daja anaara zalama maza yu masulu xawli istansiriha mudama yaa man yow mi nga xam ne ida ma awisun bu jafe-jafe amee fekkee jafe-jafe dajaa dafa lëndëm anaar day leeral zalaama hoo lëndëmam nga maza yu masul lan ma tollo xawli sama wax istansi fóonal riixa mudama xetu sàngara istansi fóonal riixa mudama xetu sàngara lan mooy loolu mooy rax-raax jëfar espace bu yaatu rax fóonal raax sàngara rax-raax moo tollo istansi riixa mudama suma aw ma da topp mu daal di joxoñ nag signalé ilal xamis juróomeel ko waxaala yamante nëzh fahmuhu an yu rawiye aw yasukka maa mislu xawlika lillazi adlaha yu xaaji xatti hëlka yamante nëzh yow mi sell fahmuhu déggam an yu rawiye sans muy science aw yasukka wala muy sikk sàkk maa mislu xawlika lan moo tolloo sa wax lillazi waajoo xam ne addaha mujj na yu xaaji di caxante yow nga ne ko xatti muural hëlkaa ñu deeñee dama nga sàng ñu deeñee lan mooy loolu mooy sunbuur mooy garab gu beru ne jaxasuwul ak benn garab ko la ñu tudd arab te sunboor mooy sun demal nga sàng nga aar booral ñu deeñee su ma aqbala topp mu daal di dëgmal xibala saalis ci côté juróom-benneel ko wa ansada mooy neen ya aqal fitnati lati baana fiha kamaaluhu saara bi leyli mudda ayu sayin misaaluhu yaa aqal fitna yow borom ñaw gi alati bi nga xam ni baana leer na fii ci mu kamaaluhu ak matam saara moom tukki na bi léegi ci guddi muddatan ab diir tukki na ci guddi ab diir saara bi léegi muddatan tukki na ci guddi ab diir ayu siin analan misaaluhu mu tolloog lii sarahin jifri ay till sarahin ay till sarahin mooy sarariyan xeenal ab jamono ci guddi su man xato mu jëmale basaroo xoolam ila saabii juróom-ñaar bi waxaala yaa man taxallaa bi fahmin aqama fi naasi suuqa lakal bayaana fa bayin maa mislu ahbi faruuxa yaa man taxallaa yu mi takkaayo bi fahmin ci comprendre axam boo xam ne saxal na soo ko marseem jar na lool fi naas ci nit ñi lakk dégg na am nga albayaana fasaxa fa bayin leerlal maa mislu lan moo toll ak ahbib na nga sopp faruuxatun boqat tiitaakoon na nga sopp faruuxa tiitaakoon lan moo toll mooy miqlaa jëfiri mbaq comme lance-pierre la mais xeer yu bari lañ ciy dugal moom la ñuy dàq picc bi ndee lekk dugub ji boo ko sànni la ñuy naaw tasaaro fu ne picc yi naaw su ma xasada topp mu daal di jublu xasda saabini côté juróom-ñetteel ko wa ansada yaamante bawa a zirwatan fil majdi faaxat kulla zirwa maa mislu qawlika aati ibriqan yaluhu bi xayri urwa yaamante bawa yow mi wàcc zirwatan ci njobaxtan boo xam ni fil majdi ci tedd nga de faaxat kawe na kulla zirwatin bépp njobaxtan maa mislu xawlika lan moo tolloo sa wax aati na nga joxe ibriqan mais mayel baraade waaye joxel baraade yelu boo xam day nes yi mel xiti bi xayri urwa waaye mu am buum baraade kese lan mooy loolu mooy uskoob masdar la saka ba sotti na am na masdaru uskoobun sotti da lay tekki waaye us na nga dimbalee waate kooban ab kopp koob mooy craaf su ma ibtas ma topp mu daldi muñ ila taasi juróom-ñeenteel ko waxaala yaa man ya hawa xusna dirayati wal bayaani bi xayri sakkin maa mislu xawlika lil muhaaji zi zakai asawru milki yaa man xawa yow mi laq xusna dirayati rafetu xam-xamu téere wal bayaan ak fasaaxa bi xayri sikkin ci lu dul sikk sàkk maa mislu xawlika lan moo tolloog sa wax lil xaaji koy caxe zi zakay ko borom ñëw nga ne ko asawru yëkk wa milki sama moomeel la maa ko moom asawru milki luy loolu mooy alla ali jamu lu atun alla ali di firi ay wurusu durra wurusu ngalam mooy alla a mbaamu njay àll ba lii maa ko moom sama xabat toog mu ngëp nag bi jum yi dajale ga mu dajal alaru ne sama kol simis la man la ci gën a yëpp poñe ma ba mu dëgër waxaal ma ne yaa man sama bi soxa bi fitnatihi fil muskilaati wa noori kawkabihi maza misaalu safiru jafla bayyin hu tibyaanan yanumu bihi yaa man sama yow mi yëkkati ko bi soxa bi fitnatihi ci jumu
ak ñawam xel day tàkk ñaw fi muskilaati ci masala yu lent yi wa noori kawka bi ak leeru biddewam maza misaal lan moo toola safiru jawla walisu tuñ walis tuñ la ñuy walis ci tuñ walisu tuñ bayin hu leeral ko ci beneen ak leeral yenn boo xam ne siiw bi ci moom luy loolu mooy mu kaasafa découvrir dara mu kaasafa nga feeñal dara luñ miinul woon mu kaasafa mooy tuñ muka walis ila muka an wa tasdid muka safatan walisu tuñ mooy tolloog safiru jaf la xaal alxarsun xamam nee na falama adrab naa ba mu ñu kontaan la bi ma sami'naa ci liñ dégg wa taala banaa mu sàkk ci ñun muka safata maanaahu gis nga feeñal maanaa loolu xul naa loxo ñu ne ko ñun lasta min xayli hada al maydaan ñun bokkuñ ci naaru góoru distance bi ñu war a daw de ñun bokkuñ ci naaru góor yi ñun ay mbayaar lañ duñu ay naaru góor wala la na amuñu yeddaani kattan bi xalli hadihi al oxar ci fecc pas-pas yi de léegi na fa in abante boo leeralee man tax xéewlee nga ñu sant la wa in katam te boo nëbee xamamte nga jàqula rek ñu ñibbi xam ne nak ñun xamuñu tus fa zalla mu daal di commencé nag yu saawir di diisoog naf si ñaari xelam dinaa leen ko wax duma leen ko wax muy xalib muy wëlbati xidaxi ñaari pion na lay def ba zee mi ngi jéem a am daa carte dara de xatta xaan ba jàpp ne bés bal maa oni yulli ndimbal bi ali jox ko parce que gars yi xam ne kii dafa bëgg koo neexal lu ko mooy duñu ko waxal de gars yi daal di am xel gaaw fa axbal mu daal bañ ko joxee nag lu mu bari nag cotisé jox ko gis ko jox ko fa axbal mu jàkkaarloog xëy na isin alal jamaati mbooloo ma waxaal mu ne ya ahlal balaagat yéen borom balaaga yi wal baraat yéen borom rawel yi raw seeni morom sa uallimukum naa leen jàngal maa loo xam lam tàkku noonu nekkuloon woon taalamuuna di ko xam wala zanantu musulina jort na ànd ko pour yéen tuallimuuna danañu leen ko mas a jàngal kon nag fa aw ko na ngeen takk alicul al awiyata mbuus yi mooy ubbi leen xel yi waa raw yi doo ngeen tàggat bi ci al andiyati penc yi waaw penc bu ngeen dem da ngeen dundal ko ci xam-xam mu neex lool su ma axas topp mu commencé nag fii tafsirin ci pirim boo xam ne saxala daa sena bi ci pirim al azan xel yépp ñëw nañ wastafrax mu daal di widdi maahu àndama al ardaan poos yi gars yi dañoo kontaan la ñu yoroon jox nañ ko xataa aadal ba mujj al afaamu xel yi an war a di gën a leer mi na sam si jant wala ak maamu foccit ye ka an lam tax na mel ni musa fa am bel am si démb ndeysaan focc lam rafet bu tóor ñëwee mel ni musa fa am day dem yoonam de wala ma xuma ba mu yitte woon ak benn ma farit dem ñibbi daw ñibbi so il lañ ko laaj anal maxari waaw sax waayam fan la wata nafas mu noyyi kamata nafas comme ni mu noyyi asakolu jigéen ju yaradal dooma moo dee su ma an sa topp mu commencé yaqul kullu si'bin liya si'bun wa bihi rab'i rahbun kullu si'bin bépp yoon rek lii am naa fa sebun aw ñell woo xam ne rab yi sama taax rahbun la yaatu la bihi ci ñell ba xayra anni bi sarojin mustahamul xalbi sabbu xayra anni sama problème mooy bi sarojin dëkk bu ñu wax saroj sabun ku ko sopp la mustahamul xalbi ku ñu gëlëmal xolam la ngir na mu saroj hiya ardil bikru wal jaw lazi minhu al mahabbu hiya ardi mooy sama suuf al bikru bu cosaan wal jaw ak jaww ja alisi ba nga xam ne min ca la bàyyi ko al mahabbu sama uppukaayu ngelaw wa ila rawdatiha al ghanna'i doona rawdi asbu wa asbu damay jàng di séentu toujours ila rawdatiha dërëm yi al ghanna'i ba naat li ba bay woyloo picc yi doona rawdin nangu maa xoolati beneen dër ma xalaali baadaha xulwun wala i'zawzaba azbun ma xalaali neexatul ci man baadaha ginnaaw ba ma jógee saroj xulwun dara lu neexati wala i'zawzaba temtemeetul neexatul lool azbun même lu neexoon raawi nee na fa qultu ma wax li asaabi sama gaay ba mu tuddee saroj ma ne haza abu zaydin as-saroji haza abu zaydin kuy mooy abu zaydin as-saroji bi ngeen daan dégg alisi ki nga xam ne àddina moo la xii li gën a suufe ci ay xam-xam yu ñu xoromal al ahaaji mooy ay cax wa axasuma commencé na asifadilhum di leen melalal xos na taw seeti rafetug daamineem xam-xam ne mu koy décoré ba mu rafet nii wan xiyaadal kalaami ak ne wax omoto li masiyati ci coobarem lu mu bëgg a wax da koy wax mu yomb ci moom lool
ma di ko présenté pare gu ma de suma il topp ma gis naan gis ngeen sama waa ji ndekante fa isa ndeke xattamar dem na bu yàgg bii xattamar dem na moom yooyu intéressé wu ko de pour ay présentation am na la muy am jeex na dem na war naa amu sori bi ma xabar ànd ak la mu gagné waa jib naa ñu yéemu bi ma sax naa ci jëf ji mu def yow ñu ngi lay présenté alors pare guñ nga dem si yoon moom amul suñ jot de dañ koy tardeel is waqa ba mu tàbbee wala mu nadara xamuñ nag ba léegi ay na sàkka fan la jëm wa saqa ak fan la jublu dem na yoonam daal gisatuñ ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah